غريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمون. الحمد لله رب العالمين. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون. ñoo ngi nangu ndogalu yàlla suñu borom mi nga xam ni dafa jël lim moom bàyyi ñoog li ñu moomul. ak fàttali ci ginnaaw sunu teewaay fii ci fi nga xamante ni mooy Fass Diegsaw ci dëkk bi ñuy wax Bégal du woon dara lu dul sunu maman Aram Sène mi nga xam ni jotoon nañ ab vidéom bu ñu yàgg woo lool waaye bi ko suñu borom dogalee rek ci lañu jóg ñëw fii ci dëkk bi fekk ko ci situation bu doy waar fekk ko ci anam boo xamante ni anam bu metti la bi ñu ko fekkee ci anam boobu nag laaj nañ ko ay kàddu nañu dem teewlu kàddu yi nga xam ni moom la yaa Aram yëkkati woon. na nga def. maa ngi fi. tur bi nan la. Aram Sène. Aram Sène Thialy Demba Sène su ma ko waxee xel dem ci Adama Sène su ma ko waxee xel day dem ci Baye As Sène waaye su ma ko waxee xel dellu ci yàlla ci sunu yaay ji nga xamante ni sunu borom teg na ko natt bu metti yi yaa booy ndax mën nga ñoo wax lu jur ñu dagg benn tànk bu njëkk bi. benn tànk bu njëkk bi da doon metti jinax moo ma si maatoo. lan moo la ci maatoo. jinax waaw mu tane ndekete mu ngi dox si suuf. yëguma si dara terew maa dem nag ma jékki-jékki mu ne ay sibbaru yooyu parce que yàgg ma mel ni li may kiris ma demee hôpital bi ñu ko xoolee der bi teggee ko après ñu di ko faj sama rakk bi yóbbu mu hôpital résonance ñu di ko faj li mu fa ñàkk kenn xamul lu mu toll sama mbokk yëpp dañoo paase aw ma doom aw ma dara néeg bu ma dëkk sax aw ma ko sama néeg rakk laa dëkk nii daw ma dara kii sama doomu jëkkër la buñ tere lañ ma ko may papaam dafa gaañu waaw bañalu ma dara nag samay rakk laa fi nekkal samay mag samay jabar bañalu si man dara nag dañoo faj ba sonn bañ nañ ba sonn liñ man yëpp def nañ ko amatuñ dara amatuñu xar amatuñu bëy amatuñu ginaar amatuñ dara. sama biir bi dafa am kyste. te damaa jabet. da ngaa jabet am kyste. waaw. kooku ñu dagg benn tànk bi tey wàcc beneen bi. waaw. nan la lay def nga tiim sa tànk di metti sax yi di jaabante wax dëgg yàlla ñàkk gu tar amoo loo fajoo en tant que doomu aadama lan la lay def. yàlla mooy tege nattu moo ma ko teg parce que li tax mayu ma doom moo tax mu teg ma lii. mais nit mën naa ñàkk doom tekki parce que peut ji doomu jàmbur mën naa ñëw defar ma loo xam ne nii mën na ma am doom sax du ma ko defar loolu rek la. papa moom mooy sama borom kër moom lañ ma may dafa luyee fii démb bi may wax fu ma nekk mu ne ma ñëwoon nekk sama kër ñaar léegi moom jabaram ci kese la fi am moom amul doom amul dara moom tamit moor ku baax la ku ma yërëm sama meew may naan moo ma koy jëndal
sama suukar damay jëndal lu ma bëgg pomme banana lu ma bëgg mu jënd ñëw tegal mama am dafa liggéey nekk fi jabaram moo nekk ni Joor la tudd ku baax la ku ma yërëm. ndeysaan Baye Aliou sëñ Mor ku baax la ku ko yërëm wane na ko soxnaam Sidi Dior tamit wane na ni ku baax la te yëg nañ ko ci moom ginnaaw bi ñu ko gisee rek ni mu ñu teeroo accueillir ñu dalal ñu te ki nga bëgg rek ngay teeru teral ko teg ko foo xamante ni da ngay wàcc sa lal jox ko loolee la ñu def may jaajëfal Mor ak soxnaam si nga xamante ni moo di Dior ndax dañuy yóbbu sunu yaay hôpital bàyyi koog loxoy kese déedéet dañuy yëkkati 20 junni yi teg ko ci loxoom ni ko yaay loo bëgg wool benn xale wool Dior ni ko Dior kaay jëndal ma lii saa bu jeexee nga woowaat ñu dalal sa xel ba keroog ñuy tàqalikook yow te ñaan nañ yàlla bu ñuy tàqalikook yow yàlla na sa wér gi dellu siwaat ba abadan nga wér ba ni cocc li sunu borom jël ci yow nag yàlla na yàlla remplacer la ko ab dund remplacer la ko tawféex remplacer la ko jàmm ak sutura remplacer ko soppi sa dund ba li ñu amal Mama Ndoumbe yàlla suñu borom defal ñu lu kawe sunu njotay sa yaay moo toog nii tey ñu yëkkati 20 junni teg ko ci sa loxo ngir nga serale ko sa xol te naane ko ndox mu sedd te nangu ndogalub yàlla te xam ni sunu borom kum bëgg rek lay teg nattu donte ni bañul kenn waaye kum teg nattu rek na nga xam ni bokk nga ci jaam ñim nar a teral. boo dee te duma ko am. nga ni lii dafa naa lu bëri dafa am ndax keroog maa ngi naan sama doom bi su ma amoon juróom junni sax dem si case de santé yi ni ma passement sama tànk bi waaw lii xalaatuma ko woon si àdduna Pam ñaa yal na yàlla fay. مقامك محمود لدى الحشر تشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. xamuñu si lu ma nekk xamuñu maa ngi lekk xamuñu maa ngi naan bii nelaw ma ndax dépense ma sama doom jox ko lu muy dépense dama mujj ni ko tey jii mu ñëw fii di ma jàppale parce que kii kenn këram la xam naa si kanam dina ñëw boo léegi boo ñëwee di ngeen ko fekk waaw xale bu yaru xale bu baax xale bu ma yërëm seexlu ma def ma dara. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. yi nga xamante ni moom yaa aram yëkkati woon na ko waxoon ni moom amul doom te borom këram bi nga xamante ni soxnaam amee tut tànk daf ko jël may ko ko mu bëgg ko lool fonk ko lool respecté ko lool mu gënal ko addunaam ak àllaaxiraam feebar dafa metti rawatina nga feebar boo xam ni da ngay déranger nit ñi muy odeur boo xamante ni ndax tànk boo xamante ni boroom a ngi dund tànk bi dee ci kawam day am odeur tànk bi tàmbalee saxe day am odeur ba tànk bi fu mu mënti yegg rek du neex a nekkal waaye mu ni doomam ji di aram doomam ji dawu ko benn yoon fonk na ko lool léeg-léeg ñu dund ci situation bu doy waar bi nga xamante ni jël nañ ko fii utali foofee ca Ndakaaru Njaay yóbbu ko ci clinique muy clinique Sacré-Cœur 3 di jaajëfal bu baax a baax médecin yi nga xamante ni ñoo nekk ci hôpital boobu bëri yërmande moom Mama Aram wax ci kàdduy boppam keroog ba nu ko yóbboo ci hôpital bi nan ko dalalee rek moom dafa wér ci saasi te laalagunu ko ndax ñi ngi waxtaan ak moom dalal ko même jour bi ñu eggee lañu def bilan bu toll ci 950 000 ni ma wàllu opération bi 750 000 la ñuy defee amputation bi waaye moom ci boppam Aram Sène dafa am yeneen tawat yoo xamante ni mu ngi làng ak moom léegi nag dinañu xool def ay analyse ak ay scanner ngir xam yan feebar la làmboo ginnaaw tànk bi nga xamante ni moom moo tax ngeen indi ko fii bi ñuy defi analyse yooyu noonu sori woon naa lool waaye bi ma médecin bi woowee daf ma wax ni ma Pape est-ce que xam nga ni soxna Aram mii jamono bi
mënul dugg taxi te il faut ñu yóbbu ko ci benn hôpital bi ñuy defee li nga xamante ni moom mooy analyse yooyu dama ni ko bu fekkee foofu am na ambulance nañu jël ambulance bi ngeen wax ma ñaata la ñuy fay ma fay ko ñu déplacer ko ak ambulance mu wax ma ambulance bi 30 000 francs lañ koy fay ma yónnee ko ci saase mu déplacer ambulance bi dem yóbbu ko mu def scanner yi keroog bi nga xamante ni résultat bi génn na médecin bi woo ma téléphone ni ma ñëwal sama bureau bi ma yegsee ci bureau toog mu ne ma soxna Aram mii dey tawat bi nga xamante ni moom lañ gis ni moo ko dal mooy ñaari tawat yu daje ci jëmmam la mooy dafa amee diabète amee li nga xamante ni mooy feebaru cardiaque bii mooy causé yaram bi di gonfler léegi nag il faut mu am cardiologue boo xam ni moo koy suivre moom Aram fan la dëkk ma ne ko Pire la dëkk mu ni kon dinaa ko utal cardiologue bu koy suivre foofu ca Tiwaawoon ma ne ko moom bugguma mu ñibbi ndax comme moom dañoo amputé tànk bi te chaque 5 jours day ñëw ci hôpital bi pour def pansement te pansement hôpital bi ñu la amputé rek moo la ko mën a defal na nga xamante ni noonu lañ ko war a defee kon pour mu delluwaat day jafe waaye yàlla mi dara tawul ñi ci woo ci ay mbokki boppam bari nañ waaye kenn nangu koo jël man mi jokkoon naa ci ak ñu bari waaye kenn nanguwul jël Aram ngir nekk ak moom may dem di déplacé wu di ko jëli ngir di ko yóbbu hôpital ndax aw ma fu ma ko dugal kenn rek moo nangu muy Mor mii toog keroog ba nu koy yóbbu ñu fekk fa Joor taxawaay bu am solo kon nag moom Mama Aram li nga xamante ni moo am dal leen jàmm dal leen li nga xamante ni moo am dana nu leeral li nga xamante ni moom lañ war a leeral parce que li tax ñu war a leeral mooy Mama Aram wax na ma lu bari ci dundam te Mama Aram toog naa man ak moom hôpital bi ñu toogoo hôpital mu ni ma pap ma ni ko waaw mu ni ma dama bëgg nga taal caméra bi nga filmer ma wax la sama dund de A à Z wax na ma ci lu bare bari waaye nag loolu amul solo waaye Mor mii nga xamante ni moo ko jël nekk ak moom këram jàppale ko soutenir ko moom ak jabaram wax dëgg yàlla Mor yàlla na la yàlla suñu borom fay man nag li tax ma delloosiwaat soxna Aram ci dëkkub cosaanam bile mooy toog naa man ak moom hôpital mu ni ma feebar bi ma dal day pap metti na lool waaye li ma ci bëgg dëgg mooy xawma tey la xawma suba la waaye bëgg naa ngeen jàppaleel ma sama doom ji di Aram ndax aw ma kudul moom moo ma teree jooy doom moo tax ñàkkuma doom mësuma daw mësuma boddi mësuma sànni mësuma seexlu jàppaleel leen ma sama doom ji te yàlla tax mu ni ma pap bis bu ma fi jógee maa ngi ñaan ngeen yóbbu ma ca sama dëkkub cosaan ba di bégal ngir maanaam ñu denc ma fa loolee la bëggoon loolee la nu ko defal mbokk nag dees koy waxtaane mbokk mooy ki nga bokkal deret waaye jamono bii ñu toll mbokk dëtt yi moo ëpp téeméeri junni yoon mbokk deret yi kon nag nañuy sàmm sunu ngor tey jàppalante ci sunu biir te yàlla rek tax maa ngi sant bu baax képp koo xamante ni bonne volonté nga boo xamante ni bi ma leen woowee ci mbiru soxna Aram def ngeen ci lépp li ngeen ci war a def jàpp ngeen ci fa ngeen ci war a jàppee taxawul nañ ko taxawaay bu mat sëkk maa ngi leen di giññal ci alxuraan bi ma tàmbalee hôpital ba ni ma ko delloo si fii ci dëkk bi
dërëm bu bàyyeekoo ci ay mbokkam teguwul ci sama loxo lépp a ngi jóge ci ami internet yi lépp a ngi jóge ci bonne volonté yi lépp a ngi jóge ci ñi nga xamante ni su ma leen woowee ci ndimbal ak yërmande danañu ko def te yàlla rek tax mbokk yëpp a ngi fi su fekkee kenn ci ñoom teg na 100 francs sama loxo na ma ko wax. kon nag Mama Aram yal na ko yàlla xare aljanna yal na àjjana doon dëkkuwaayam yal na àjjana doon dëkkuwaayam lim fi dund ci coono yal na ko sunu borom defal ay tawféex fële nga xamante ne mooy àjjana bi barakati laa ilaaha illallah sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp yal na yàlla defal ñëpp jàmm jërë ngeen jëf.